Mayday, mayday, walu lañi wote kuñu tané nañu maytay maytay jiddu yote askan bengi fe ci ndoxu taw gox bi yep ta sekk nañ ba son ngati nañ ba lot mbir mi def ñu ka cité zeng ak brak fi ñeppay joy lotissement ku jiddu ji salta ak xet yow ci mbalit ngay gram mis nañ bo tak sax unko jina kanya xaj ñak def ñu muuma ka ta xol yi légui jëf moy wax urgence canal bengi fess de tourou tribune bi daanu miri di map ci stade bañu tej liguey ko jurom ñaari at urgence ci amuta yas bu bari tunnel passerel yu tawa pare ta nga di sukura ndax terre bi fuñu jëm urgence ndax tali yu baxul ñaata accident le cause febar tawa faju yusu mbargana gëna tawat ñep ñaata usine pollution di yokku rek gox bi gisu ju bopam gën di wop rek urgence lajal ma maire bi lu mu def ñaata projet la réaliser ñaata contrat la takal ñaata jeune la embaucher ñaata famille la jagal ñu ne tek rek yow gum ci bat joko ne ko diril hey lekatu kesse nakuti boy it's a time to wake up joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko xexeku bop tangage bu bess yo tangage bu bess yo joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko xexeku bop tangage bu bess yo tangage bu bess yo joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence def ko sa xexu bop tangay gu bess yo leure grave niñu bolé doole yi kom xet bi ben la ki soxla ndimbal kenn la yon la ñu ar li ñu bop tak ndig wacc ci terrain bi paré nañ pour bép affrontement révolution kenn du ko télévisé bu ma ci naré wé tam paré na jot na doon patriote bu yabo ñep méré ma fukki li fa rusul tok di fook man duma fa rusul jongal tonni waxal omar mu tej gemi ñam nit kenn du ko xébal tisam avenir gox bi légui mi ngi seigne loxo ay sa yox lañu dem tek ko ci benen horizon gëmatuñu seigne ali loko jamatuñu soxla askan bi sen bop lañ fi nekkal gëmatuñ len nono takal lonko way ak suñu mbag yañu wo ci nono urgence ci cabu critique wat na ko fipu farata la xex bepp politique gedd sen mani bala dara ndax kula abal ay bat fi ko neex ngay xol joxañ baramu tuuma wala li metti sa xol joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko taxexu bop tangage bu bess yo urgence wu yon dam rek daf ko tim djublu ci tangage bu bess challenge right now ñu clean up esprit conscience jëk moral ak civisme def ci ndaw ñi activisme urgence wutal ñu am xey jafel sexe drog karanga bir ak biti roy ci deg ak top joke artangage nak urgence la wata bangok na gor japp ci gor mbolo moy dole man si la bok urgence vieille ville ville historique culture bengi joy centre mo koy defal mal bi di gëna pire comme febaru mat sama gox sama yité fierté bu mak urgence indiscipline foi neex taxaw saw yoni nga lal jaay triandé jaay jaay alkati yek chauffeur yi légui permis day jaay joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko xexeku bop tangage bu bess yo joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko xexeku bop tangage bu bess yo joke artangage joke artangage joke artangage eta gox bi dafa tollu urgence daf ko xexeku bop tangage bu bess yo tangage bu bess yo tangage bu bess yo tangage bu bess yo.